ñi nga xam ne ñoo faral nguur gi mu neex leen mu naqari leen ñi nga xam ne ñoo ne ci opposition mu neex leen. salaamaaleykum gars yi ziar naa leen de yaa ngi na ngeen jàmm bu baax a baax waaw bu leen fàtte di like vidéo bi nag bu leen fàtte di like vidéo bi non Moustapha Diop est-ce que xam ngeen Moustapha Diop lan la wax Moustapha Diop yëpp na Idrissa Seck mais gars yi dama leen di tegal li nga xam ne Moustapha Diop wax na ko mu nekk wax joo xam ne neexul dégg nag mais dëgg bu leer naññ nag dëgg bu leer naññ la Moustapha Diop wax xam naa journaliste yu bëri nag dinañ jéem a wax Moustapha Diop lu tax mu wax lii mais Moustapha Diop dëgg bu wér péng la wax man dama yàgg a topp ki nga xam ne mooy Moustapha Diop Walfadjri dama ko yàgg a topp li nga xam ne analyse yi nga xam ne loolu lay def yépp exact noonu lay demee borom xam-xam la Moustapha Diop bu amuloon xam-xam kenn du ko def directeur u télé borom xam-xam bu mag a ngi noonu fan ya nag dañ ko convoqué woon mais dafa dem ñëwaat gars yi nañ leen dem déglu li nga xam ne wala Moustapha Diop wax après ñëwaat léegi mu neex ñu mu naqari ñu bëgg ko ñu bañ ko la classe politique ñi nga xam ne ñoo faral nguur gi mu neex leen mu naqari leen ñi nga xam ne ñoo ne ci opposition mu neex leen mu naqari leen ren jii fii ñu toll 2023 tey la nous sommes le combien Fatou le 2 mai 2023 fii ñu toog di waxtaan nii ñun Sénégal gii liir yi fi juddu tey boo leen laajoon ne leen kan mooy le principal opposant de Macky Sall dran la Ousmane Sonko loolu mooy li am c'est la réalité politique du Sénégal Macky Sall xam na ko ñi mu àndal xam nañ ko ñi opposé wu xam nañ ko journalistes yi xam nañ ko lenn kay moo fi am mooy nekk analyste politique wala nga nekk chroniqueur wala nga nekk homme politique suñ la waxee ngay wax ju rafet naan noo fii la xar yi dugg mais lii réalité ci Sénégal mooy jamono ji li amoon diggante Abdou Diouf ak Ablaye Wade mooy diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko le principal opposant au régime de Macky Sall c'est Ousmane Sonko. waa gars yi ginnaaw bi ngeen dégloo Moustapha Diop bu pare est-ce que d'accord ngeen ak moom wala d'accordul leen ak moom ci li nga xam ne loolu la wax nee na instant bii ni ñu toll nii liir buy soog a judd sax boo ko laajee kan mooy chef bi ci opposition bi Ousmane Sonko la lay wax te loolu tamit mooy dëgg xam nga Idi nekk di xëccoo chef ñu ne la yaay chef moo gën ngay xëccoo chef Idi chaque jour day jéem a jouer ci xelu nit ñi Idi loolu mu wax noonu nekkul ay waxam dañ ko waxloo affaire bi ci benn jeu bu garaaw la gars yi nekk instant bii nii ci diggante Macky ak Idrissa Seck Idi lu mu génn wax rek jàppul leen ne dañ ko yónni jàppul boo leen bëggee noppal ci Idrissa Seck jàppul leen ne lu mu génn wax rek dañ ko yónni waxi dof yi muy wax ni yëpp gëmu ci dara la si gëmul gars yi comprendre leen Idrissa Seck sax man moom du ma xëjoo chef dañ may wax ne yow yaay chef ma xam ne man may chef moo xew ci diggante Idi Ousmane Sonko kenn laam-laamiwul moom sax jarul muy xëccoo sax ay may chef ci opposition bi jarul mu koy xëccoo ndax Sénégal yëpp xam nañ nu mu demee xam nañ ne moom la instant bi Ousmane Sonko am na lu mu fi waxoon ay temps sax nee na woon du man ak yéen politiciens yu ndaw yi nii du man ak yéen maa ngi seen baa la te baa ji ku nekk xam na kan la baa ji mooy Macky Sall moom Macky la du moog booy yi nii dafa leer Ousmane Sonko ak président Macky Sall dañuy tëggale instant bii nii mais nekkatul ay Idi ak politiciens yu ndaw yi nii ay politiciens yu mag lañ sax yàgg nañ fi mais instant bii nii ci kanamu Ousmane Sonko ay politiciens yu ndaw lañ loolu ku nekk xam nga loolu noonu dafa leer gars yi ci commentaire yi dama bëgg ngeen wax ma kan mooy chef bi ci opposition bi kan mooy chef opposition bi dama bëgg ngeen bindal ma ko ci commentaire yi mu leer amul parparloo nag ku nekk li nga gis rek bul jàpp ne kii laa àndal wala kii laa àndal bul jàpp loolu yow ki nga jàpp ne mooy chef instant bii nii bindal ma ko ci commentaire yi gars yi xam naa foofu la ñuy yemalee vidéo bi ba ci beneen vidéo bu leen fàtte nag di abonné di like vidéo bi yaa ma gën a xam jaajëf gars yi ba ci beneen vidéo non daa am lu ma fàtte loo xam ne bëgg naa ko wax fàtte waale ko waaw ma di la fàttali rek abonné nga like vidéo bi loolu laa la fàtte woon wax bu ko fàtte dégg nga abonné nga like vidéo bi jaajëf déggee naa la bu baax a baax
bu ko di fàtte nag like bi bu ko di fàtte dégg nga